voilà leçon bi exercice bi nga xam ne joxoon naa ko ma gën ko éclaircir bu baax a baax xam nga doon naa ko wax ne la who toujours moom dafay def action bi léegi whom dafay dékku action bi dafay dékku maanaam jëf ji léegi phrase yi boo ko dee def aussi war nga xam bu baax a baax mën ko def nii mais xam aussi lan moo tax nga def ko da ci am solo ci lay ñëwaat nii léegi boo ne to whom did you send the message to whom did you send the message xam nga yow da nga envoyé message léegi nag boo ne kan nga envoyé message bi xam nga pon yow yaa def jëf ji wante message bi ngay envoyé am na ko war a capter message bi am na si kum jëm si léegi nag kooku mu jëm si moom nekkul ne moo def jëf ji wante dafa dékku jëf ji loolu moo war a nga ne to whom did you send the message kan nga envoyé message bi waaye waxuñu kan moo envoyé message bi bu doon kan moo envoyé message da nga naan who sent the message waaye du kan moo envoyé waaye kan lan envoyé ok nga ñëw ci deuxième bi nga ne who has left the fridge door open again voilà pon bii moom daa def jëf ji parce que da ngay laaj kan moo ubbiwaat kan moo bàyyiwaat porte frigidaire bi mu ubbeeku pon ki jëf-jëf ji moom la ñuy laajte loolu moo waral nga am fii who ok bu fekkee troisième bi la nga ne we may never know who was responsible maanaam mën na noo bañ a xam mukk kan moo nekkoon responsable bi c'est-à-dire li xew kan moo nekkoon responsable bi autrement dit kan moo def jëf ji mën nañ koo bañ a xam kon loolu moo waral nga indi fi who ok bu dee quatrième phrase bi nga ne with whom ngay def maanaam kan ngay àndal dem sa céet ga vous comprenez c'est-à-dire pon yow yaay def jëf ji waaye am na koo koy àndal kan ngay àndal with whom pon mënoo wax naan with who will you be going to the wedding mais with whom will you be going to the wedding kan ngay àndal dem ca céet ga vous comprenez bu dee cinquième bi nga ne the committee met maanaam met mooy tase daal meet mu ngi jóge ci verbe naan meet waaye daa weesu moo tax nga def met the committee met and discussed whom to appoint to the post maanaam comité bi dajee nan waxtaan kan la ñu nommé ci poste bi pour nomination bi donc encore une fois dañ koy def mu jëm ci nit léegi nag jëm ci nit moo tax nga am whom wante nekkul ne donc maanaam da ngay nommé am nomination la ñuy def boo xam dañ koy jëmale ci nit donc pon nit ki defu ko waaye pon nit ki day dékku jëf ji loolu moo war a nga am who voilà donc pon daal loolu lañ ci mën a amee comme jàngat thank you